safoo ndamoo tiitaroo tey mooy seen fës numéro xasaay day ñu ànd si ak Seydina Saliou ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum ñooy jaar ñu mbokk taalibe yi jaar ñëw. comme ni ngeen ko xamee tey Fawzeyni la ñuy commencé suñu bés bi ànd si ak Seydina Saliou. alhamdulillahil karim silmiman. Seydina Saliou lu ëpp si liñ ma laaj mooy lan moo waral turu Fawzeyni. waaw Fall Mbette sa première question mooy lan moo waral turu Fawzeyni waaw turu Fawzeyni nag mën naa ne la mooy la quête du bonheur des deux mondes mën naa ne noonu la tuddee xasida gi mooy xasida goo xamee ni si ne du kaaraange Touba rek déedéet ndax xasida gi képp koo xamee si ne yàlla dimbali na nga jàng xasida gi sa kaaraange ak àjjana ci lay bokkaale mooy turu xasida Fawzeyni tur bi loolu la. kon donc Fawzeyni mooy la quête du bonheur des deux mondes waaw njariñ lépp moom la kon ñu bëggoon xam tamit sëñ bi kañ la taalif Fawzeyni ak fan la taalifee xasida ak Matlabul Fawzeyni. waaw sëriñ bi xasida Fawzeyni moo ngi ko taalif ci atum 1888 xasida gi mook Tuubaa mën naa ne ñoo maase waaye moo ngi ko taalif ci weeru Seexul Rajab la ko sëñ bi taalif xasida Fawzeyni moom ko tedd ci. loolu yaakaar naa ni leer na ci ban anam la taalifee xasida Fawzeyni ba xam Bahru Rajas la ko taalif wala ci ban façon la ko taalif ak tamit ñaata fan la sëñ bi taalif xasida gi. xasida gi sëñ Tuubaa moo ko taalifee Bahru Rajas waaye xasida gi duwaaw la ak sukkur waaye xasida gi li ci gën a yéeme mooy sëñ Tuubaa juróom-ñaari fan la ko bind juróom-ñaari fan la sëñ Tuubaa taalif xasida gi muy dibéer ba ci gaaw. taalif xasida gi ñaata at la sëñ bi am ci zaahir. bi muy taalif xasida gi nag sëñ Tuubaa moo ngi am 33 ans fanweeri at ak ñett boo xoolee abiyaat yi 236 abiyaat la moo ci toll ak lii mu kun fa yàkkun kon xasida gi mën naa ne xasida kun fa yàkkun moom xasida gi. waaw yaakaar naa ne loolu leer na waaye xasida bu nekk dafa am sabab lan moo waral sëriñ bi taalif xasida ak Fawzeyni lan mooy sabab. waaw xasida ak Fawzeyni li tax sëriñ bi taalif ko mën naa ne kaaraange Touba la waaye du kaaraange Touba rek kaaraange àdduna ak àllaaxira Fawzeyni ndax sëñ Tuubaa moom mos na soxla rek du jëm suba kenn déedéet sëñ Tuubaa moom lu mu soxla tey lay doon ndax suba moom da koo am ba pare waaye xasida gi kaaraange gi moom sëñ Tuubaa da ko caa wax ndax boo demee ca moo ngi wax na ca na Touba ni si ñu bëggoon Touba mel ko te yàlla lépp defal na ko waaye wax na ca biir xasida ga wa najjinii wa min sharri saakinil balad waaye wa sharri kulli waalidin wa maa walad yow yàlla suñu borom na nga musal ci dëkk Touba ci balaa lor ko koy indi ak la muy indi comme kaaraange gi moom sëñ bi moom waxal na ko ci moom sëñ waaye nag xasida gi moom xasida gu bëri njariñ. suñu cinquième et dernière question rek mooy maanaam njariñu xasida gi xasida ak Fawzeyni njariñ bi ak tamit yow ban bayit moo la gën a neex si xasida gi ak sëñ bi lan la fay wax. waaw Fall Mbette suñu cinquième question mooy yan njariñ la Fawzeyni lamboo ak ban bayit man moo ma gën a marqué ci Fawzeyni waaw njariñ li moom mooy xasida gi daa bokk ci xasida yi nga xamee ne si ne képp koo xamee ne si ne yaa ngi jàng xasida gi rek wala di ko tuus xasida gi doo ñàkk doo rafle kenn du la gis da la yéen ab saraf bokk na ci xasida yi nga xamee ne si ne ëllëg yowmal xiyaam bokk na ci xasida yi woo matu di dugal àjjana Fawzeyni ci la bokk mag ñu nekkoon ak sëñ bi ñu ci bëri mu nekkoon seen xasida Fawzeyni mag ñu bëree bëri te boo xoolee man nag bayit yi ma ci gën a marqué mooy bayit yi may waaja mooy wax yaa zakriban wa ajnaba musulman bi kii jën bi zaynaba yàlla sama loraange na nga ko fegal jullit ak yéefar bi ki ma jege ak ki ma sori waaye wa kullu man sataman yi awlaa ma fa hablahum tawbatan islaama yàlla ñiy làqul seen néeg di ma saaga ak di ma ŋàññi man Sëñ Tuubaa jéggal naa leen waaye nga wommat leen jëm ci loo xam ne sa ngërëm la nekk na ci ay bayit yoo xam ne daal lu jéebaan la waaw kon bu ko defee xam naa ne ñoo ngi yemale foofu noonu émission bi incha allah dina àndaate ak yéen ci yéen waxtaan ñooy jaare ñëpp di jaar Fall Mbette ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy ànd ci liggéey. waaw yaakaar naa ni ci ab tënk am na luñ ci jot a jàng luñ xamul woon ñu ngi leen di màggal yéen ñëpp di leen wax kontaan nañ lool ngeen xaar ñu si yeneen numéro ñu ñëw si yeneen xasida incha allah xasida boo leen bëgg ñu ñëw si rek bindal leen ñu ko si commentaire yi maa ngi siyaar màggal di leen jox dig daje si beneen numéro.